ji dafa papa ji dafa papa ji dang may tewlu baaji da jaay ay nagam ay xaram ay mbamam lu ne mo jaay ko ay gett gep la jaay passal waji mu dem États-Unis waji dem juromi at wote wut yonne wut bindu telephone deful dara bindul message faay bo le wu ci wax da wo ben boy wax jaay popar ne ko kay bindul ma lettre boy bindu lettre ñu yonne lettre bi waji juromi million la waji jot lettre bi yonni pa bi 5 millions gaaw na re ak may laaj lu mu bind ci lettre waji bimu takkate lettre dañu wuy sama nday lan la jigi baabi ak xir la ci dessene wal dal ci bindu pap sin xir la ci dessene dal ci bindu lolou lumay lettre ay way di